والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعطفي بنورة تأتي لنا بالظفر. ñi ngi sant yàlla tabaraka wa taala di julli ci yonentu bu tedd bi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mi borom ngërmande mu dolli ay leer ak ngërmandeem moolaana cheikh ahmed tijaani radiallahu taala anhu nga xam mooy borom guddi gi di katmiya yàlla jagleel ko ñaari maqaama yu kawe yu ak yeneen ndollal ya ca siiw mooy xatmiya ak këtmiya waaye tam ñu ñaan yàlla doon leer ay ngërmande boo xam ne dañ ciy tëbboo muy suñu sëriñ di sëriñi borom jataay bi di sëriñi taalibe baay yépp di sëriñ si muy moolana cheikh al islam alxaaji ibrahima Ñas radiallahu taala anhu ci bés bu tedd bii nag nga xam ne bés bu màgg la weeru tedd yi nga xam ne weeru màgg la fa yàlla fa yonum saa sam fa cheikh Tidiane fa tijaan yi fa borom basiira yi ak aarifina billaahi yàlla jagleel ci Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani mu wax ko saxaabaam yeeg ñi ko topp nangul ko gëm ko te muy waxkati dëgg comme la ñu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala jaa bi sidq wa saddaqa bii ulaayika humul muttaquun ñu dëggal ko muy lu wér mu oote maqaama yi yàlla jagleel ko ko ñi di ko fa fuuglu di ko fàttaliku ci bés bii di ko màggal ñu ñaanal leer ak yokkute ci tëbbi Cheikh Ibrahima Niass taalibe baay soppe baay xadima baay nga xam ne dafa jeex tàkk ci Cheikh Tidiane bokk ci xulafaawu Cheikh Ibrahima mi ak nuwaaba mi muy Cheikh Hassan Dem radiallahu anhu alfaani fi Cheikh Tidiane wa arzu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa aynuhu. kon duñ guddal ci wax ji dañ def lu may sant yàlla ci kàddu bi nga xam ne ñu ngi ko nar a wax waaye du jiitu loolu ñuy ziyaara alxalifa cheikh Mouhamadul Mahi ibnu cheikh Ibrahima Niass xaadimul umma ziyaara mboolem doomi cheikh Ibrahima yi fi teew ku nekk ci turam ak jëmmam góor ak jigéen waaye di ziyaara al imaamul akbar nga xam ne moo teew ci jotaay bi di imaamu pays bi di ko xam ne nii tamit xam-xam ak leer ak yàlla rek moo ne ci moom dimbale jaam yàlla yi taxaw oote baayam bi ak oote maamam bi nga xam ne benn woote la ñu di ko tatagal bu baax moom mboolem ñi àndat di kontaan ci moom ci taxawaayam di jaale pays bi yëpp encore waaye di ko jaale moom Sayda Fatima bint Cheikh Hassan Dem nga xam ne wax na ci moom te li mu waxut moo ëpp li mu wax ko ci xol bu rafet wax ko ci làmmiñ bu rafet wax ko ci fasaa ak gàttal ñu ngi koy gërëm ci loolu di ziyaara nag Cheikh Mouhamadul Kabir ibnu Cheikh Hassan Dem nga xam ne mooy xalifa Cerno di ko baax di ko uuf njaboot gi ko am taxawaay ziyaara Cheikh Mouhamadul Habib kadalika noonu la am ci taxawaay waaye kadalika Cheikh Abdoul Baqi Dem nga xam ne moom taxawaayam la boole ak seen taxawaay utu leen ci kër gi ñu di ko gërëm bu baax di yore kàddu kër gi di ziyaara son excellence Serigne Ali Dem ci taxawaayam ci kër gi ak mbëggeelam waaye kadalika Cheikh Omar Dem ak mboolem njaboot gi kon ci gàttal ma ñëw tënk ci baat yu néew rek ma ñaan yàlla def ci barke ci kàddu bi nga xam ne moom lañ ma jox muy kàddu boo xam ne dama déggee ne jox nañ ma ko lottu naa ci jotal ko ngir màggaayu bés bi ngir màggaayu borom bés bi nga xam ne mooy suñu sëriñ ñu ñëpp waaye ngir màggaayu kilifa yi fi teew nga xam ne wax ci seen kanam yombut waaye ndigal comme am na rek amal nañu yàlla nañu tawfiq Cheikh Ibrahima Ndiaye ndaw la waaye mag la xam-xam ak yare ak bugg Cheikh Ibrahima ak am xaal boo xam ne daf ñuy fàttali bàyyam ak maamam su waxtaanee yow rek nga xam ne yàlla ubbi na xelam nit ku bëgg bàyyi la ku yaru la ñu koy nuyu ci kaddu bi nga xam ne kaddu njabootu Sëñ Ousmane Ndiaye la nga xam ne Sëñ Ousmane Ndiaye léppam bàyyi la ko jox ba bi muy génn àddina dégg naa ñu nettal nañ ñu ne dafa yóbbante ci sëriñ bi feesal jaayanteem ne lépp lu mu liggéeyal yàlla ak aljaan nag lépp lu mu mën a doon ak rooxam ak sirom lépp jox na ko àddina sëriñ bi teguñ ci ay laxadaat mu génn àddina kooku lañ tuddee bés bi ngir mbëggeelam ci baay
ngir dogoom ci baay waaye ngir martaba yim doonee ci baay muy koo xam ne aarif billaahi la woon Cheikh Ibrahima moo ko tarbiya moo ko jàngal kon njaboot gi ngi kontaan Cheikh Ibrahima Ndiaye ak waa Njaayeen yépp ak mbooleem njabooti doomam yim jur yépp sëñ Mbay Njaay ay doomam ak mbokk yi ci dëkk bi fii ak yi ci Njaayeen ñoom ñëpp dégg nga Tayib Njaay ñoom ñëpp bu ma toppee tur yi danaa juum sëriñ Aliou Njaay ñëpp ñu ngi ziyaara xalifa bi ziyaara njabooti Cheikh Hassan Dem di ziyaara imaamul akbar di wax ne yëf yi rëy na ci ñoom bàyyi rek lañ xam bàyyi rek lañ am fi may jeexalee nag mooy ñooñu Koosi lañ nekkoon Koosi googu nag fa la leen bàyyi tëbbee ay tëbb yoo xam ne kéemtaan la ma jàng tuuti rek ay baat yoo xam ne baabul xadara bi xalifatu Cheikh Ibrahim Seydi Ali Cissé radiallahu anhu ma xalifa moo ñëw marhaban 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 bil xalifati saaxibu xaadimul umma marhaban bil xalifa saaxibu xaadimul umma marhaban مرحبا بالخليفة خادم الأمة سيدي الشيخ محمد الماحي شيخ إبراهيم Niass marhaban boo xam ne ci yow lañ koy jëlee ndax yaay kilifaay xadara bi yaay kilifaay pays bi yaa toog ci maqaama Cheikh Ibrahim ñu ngi lay wax bismillah njabootu Cheikh Hassan Dem yépp ak sa njaboot gi ñu fi fekk ñu ngi lay tatagal di la wàccee sa wàccuwaay yaa xaadimal umma yaa mufassira kitaab allah marhaban bikum marhaban marhaban wa ahlan wa sahlan bi xaadimil ummati ñi ngi sant yàlla di wax alhamdulilah ci ndollal yi nga xam ne mi ngi yokk ci jotaay bi sa soppe sa xarit sa wala ci yàlla al imaamul akbar di doomi baabul xadara wa xalifatu Cheikh Ibrahim ci ndigal moom si daali si moom mi ngi teew nii di imaamul xadara waaye say rak say rakk yu tedd ba bañ a tudd tur yi ñu ngi fi teew Cheikh Abdoul Baqi mi nga xam ne mooy rek kàddu kër gi ci turi kër gi yëpp say taalibe say soppe ñu ngi lay tatagal dafa tombeet ñu doon jox kàddu njabooti Serigne Ousmane Ndiaye taalibe Cheikh Ibrahim wëllëreem Cheikh Baye Ndiaye waroon koo wax waaye ci seen ëddëb ñu ne naa leen uutu waxal leen ko kon ma tënk rek jeexal ndax jotaay bi kilifa yaa ngi teew te li ñu war a def bari na te dañ ko bëgg a tënk kon sëriñ bi ñu ngi lay bëggee bu baax ñu ngi lay bëggee bu baax marhaban Niass maa ngi tolloon ca Koosi Seydi Ali Cissé dafa am xasida bu mu wax maa ngi ko tiim nii sama téléphone mi ngi ci téere yi am nañu ko mokkal maa ngi ndokkeel ña ko mokkal yàlla naa ci bokk mu ne xayi rabaan la daa bu layda bi Koosi xayihi in aradta shurbal kuusi xutta raxlan ladayhi sammata wabshir bi ixtinaami sirri alazimi nafisi daaba qalbi min ajlihi istabadda baladu lfardi qudwati wa raisi wa huwa abdulilahi wa huwa malazi wa duruci inda ishtidaadi alwatisi innahu nicmatu alcibaadi jamican walmumiddu lahum fadaaka anisi inna daa kacbata almaxaasini walanwaari wa huwa algiyaasu wa huwa nafiisu du ma firi ndax wax lu si daal di wax rek doy na ci ay nopp ay xol te jotaay bi laajut firi su ko defee ki nga xam ne nii moom laay tudd monsieur Ousmane Ndiaye ma tax na indi di istishaade ko ñoo bokkoon nekk ak sëriñ bi radiyallahu taala anhu mu fàttaloo leen lépp sóob leen ci yàlla defar leen bañ mën a jiite jamono ñoom ñëpp kon jërëjëf Cheikh Islam Alhaji Ibrahima Niass tànk yooyu moo fi indi Cheikh Hassan Dem duñ ci sori yàlla wan ko Cheikh Ibrahima ci këcc fu bu leer nett leen ko boppam mu ñëw fekk ci sëriñ bi waaye mu joxe boppam joxe ruuxam
joxe lépp njabootam lépp lu mu jur ba ilaa yawmi diin ñi ngi ñaan yàlla saxal ñu ci kóllëre sëriñ bi. kon su ko defee sëñ Ousmane Ndiaye moomu moom it ay mbindam ak ay waxam ci baay yaatu na gëstukat yi xam nañ ko dama ci barkeeloo rek ci xasida bu kéemaane fam ci danga waxe ne nga munjil bariyati murwihim bi akusihi shurban taqaasara an xulaa wa xasbaahu ramzu lxaqaa'iqi walxadaraati ajmaciha wa madharu lxaqi zu manin wa itaa'i xaqiqatu lkawni maktuumun saraayirahu aslu lkiyaani fa hada lkawnu abnaa'u xaqiqatu lxatmi majmuun mawaahiruhu mujri lmacaarif lilakwaani mi'taahu qutbun taqiyun karimun kaana daydanuhu tasliku maa fii lirahmaani irdaaw ma yem fii maa ngi nuyu sëriñ bi di ko ziyaara di nuyuwaat imaam njaboot sëñ Ousmane Ndiaye yëpp kontaan nañ sa njaboot lañ njabooti baay lañ njaboot Cheikh Hassan Deme yëpp njabooti baay lañ asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh